toog fi mu toog. Sénégal biñ ko xamee ak léegi lii musu fi am ñun rupture bi dañu gis ni c'est une rupture institutionnelle brutale et c'est une rupture institutionnelle que nous condamnons. bu fekkee ni da ngay dem ba nga ne damay reporter ñii la gën a ko jëkk a concerné ñëpp waaw ñoom la ñu waroon a woo wax ak ñoom déglu leen ñun ñi wax ak ñoom amul kenn ci 20 candidats yi ku d'accord ci report loolu lu leer la. Deuxièmement mooy lu am solo mooy problème mu droit de l'homme ak liberté d'expression suba bu fekkee ne li ñuy def dañ koy def dans la paix nañ leen a bàyyi bu ñu leen a réprimer bu ñu leen a yën dóor ay lacrymogène te kooku dañ koy wax ñi nga xam ne ñoo koy def parce que seen droit la constitutionnel boo xam ne moom la ñu war a def te loolu tamit ñun ñi nga xam ne ñu toppatoo ak yelleefu doomu aadama ak liberté yi dinañ ko surveiller bu baax. position bi amal nag démb la ñuy des ak professeur Daouda Ndiaye ku ne xam na ni nag ci candidat yi nga xam ñoo waroon dem ci élection présidentielle yi ca la daal di bokk moom nag yëkkati nay kàddu ba xam ne nag ni mbootaay xeet yi war nañu àddu ci mbir moomee ca na mu gën a gaawee professeur Daouda Ndiaye ci ay leeral la. mënuñu liggéey ay at ay weer nit jóge fële toog seen i kër waxtaan li ñuy waxtaan xëy nañu dëkk bi fii la xaari jaar fële la jaar élection du am. loolu du jàll parce que nit ñi mënuñoo liggéey ba bëgg a dee jàpp ne élection day am yéen ngeen jàpp ne am na premièrement bi ngeen demee élection di ngeen daanu ngeen ne du élection du am mënuñoo ne yow yaay arbitré ba da nga joué loolu mënut a nekk. président Macky Sall mënut a jël décision bi à lui tout seul ma koy ñaan en tant que républicain li mu waxoon mu ñëwaat wax ne élection day am. bi ma déggee ñu ne professeur Daouda Ndiaye américain la laa ne ñu ngi tappale parce que ñoo la gën a xam ne Sénégal 100% la ñoom état bi ak ñi ñu àndal. am nañu preuve pour vérifier ko mënuma am visa boo xam ne américain loolu lañ ma jox ñoo la ko gën a xam visa bi mi ngi jeex en 2027 Amérique maa ngi fa jógee au mois de décembre xam nañ ne du ma américain Sénégal laa man j'ai un visa américain de 10 ans de 2017 à 2027 bi may dem Amérique xam nañ ko police bi laay jaar bi may ñibbi si xam nañ ko ils ont vu mon passeport tappale la ñuy def pour professeur Daouda Ndiaye américain la parce que way comme keneen ak keneen pour justifier élection am na ku ñu ne moom moo am nationalité pourquoi ñun ti arrêté wuñu ne aw ma nationalité parce que xam nañu dañuy tappale ñëpp xam nañ damaa yaru dama dal dama teey mais am na loo xam ne du ma ko nangu man buñ ma bëggee bañ a am campagne nañ ma arrêté suba parce que le 25 février mu nekkoon kàddu yi professeur Daouda Ndiaye bokkoon ñenn ci candidat yi mu mel ni nag mbir moomee ba léegi ci mbirum présidentiel yi am na keneen ku ci àddu moom mooy njiital jàngu bi di monseigneur Benjamin Ndiaye moom nag ma ngay woo dal ak jàmm fi nga xam ni moom mooy ci Sénégal bu ñu sukkandikoo tamit ci moom dama daal di wax moom mooy ñu respecté li nga xam moom mooy constitution bu Sénégal ñu teewluy kàddoom. man itam jaaxle naa. te ci sama jaaxle li gën a am solo ci man mooy bu fekkente ne dëkk bi ñun ñoo ko moom ñun ñëpp taxaw fii li ñuy tuddee constitution ma yaakaar ne bu ñu toppee yoonu constitution dinañu jëm kanam waaye jaar fii jaar fale jéem a wëlbati constitution bi loolu rafetul te du mun a tax ba ñu dem kanam kon nag li may ñaan mooy ñu ànd ak sagu te seet intérêt Sénégal lan mooy intérêt Sénégal tey ñu dégloo bu baax a baax mun a tabax suñu réew. ñu nuyante dañuy sant borom bi di nuyante ci jàmm li ñu bëgg mooy jàmm bi gën a law ci dëkk bi waaye loolu itam dafa laaj ñu jéem a sàmm suñu jikko yi ak suñu waxin ndax li ñuy def ak li ñu wax mun a tabax réew mi. démb nemmeeku nañ ay arrestation ci ñenn ci ay hommes politiques mel nag coalition Diomaye président daal dinay amal janook taskatu xibaar ngir nag ñaaw lu mbir mi nga xam ni mu ngi xew fi nga xam ni moom mooy Sénégal ñu teewlu seeni kàddu. di wax ni Sénégal li fi xew tey masu fee xew. président mandaam dafay waaji jeex. mu ne moom bokkul. mais moom mooy organiser. mu jël benn décret convoqué corps électoral bi. ñu commencé di doxal. nit ñi def seen caution wuti seen i parrainage am na ay contestation conseil constitutionnel arrêté liste définitive candidat yi. ñu dem ci campagne électorale.
moom mu jóg jël benn décret wax ni annulé na convocation ba mu convoqué woon. il faut sénégalais xam ne même bu annulé convocation ba processus électoral bi dox na ba àgg ci campagne électorale li ñu waroon def yépp ci ay étapes def nañ ko ba desul lu dul campagne ak voté mu ne annulé na convocation ba est-ce que annulé convocation boobu tax na mu annulé élection yi non. il faut que sénégalais yi xam de façon très claire que président décret bi mu jël démb annulé wul opération électorale yi nga xam ne jot nañ ko fi teg ak yi war a ñëw munu ko. kon ñu war a wax sénégalais yi ñuy seetaan ne président de la république Macky Sall jaay doole bii bu ñu bëgg a jaay doole suñ ko nangoo ñàkk fayda parce que réew mi dañ ko koo dénkoon ñun ñoo moom suñu sañ-sañ ñun sénégalais yi dénkoon ko fukki at ak ñaar nguuram jeex mu war a dem ñu tànnaat ku ñu doy ñun sénégalais yi dénk ko suñu réew président Macky Sall ne du ngeen tànnaat man maay prolonger sama mandat nu ma ko neexee parce que wutalu ko sax ab app ci ab ambassade bu bind ay ressortissants ci lañ yëgee information bi que juróom-benni weer la bëgg a dàq élection yi kon déjà muy jàkkaarloog ñun sénégalais yi dem yëgal ko ambassade yi ne leen juróom-benni weer laa ko bëgg a dàq te ñun ñi muy waxal ñun sénégalais yi sax yëgaluñu ko kooku wane na encore une fois que respecté wuñu kon nag tey ñi ngi woo centrale syndicale yépp ñu jël seen responsabilité taxaw ni képp ku taxaw seetaan ça veut dire que lii Macky Sall bëgg a def yàgg moom yéen a ci ànd. moom mu ne suba 5 février 2024 dafa bëgg a dem assemblée nationale pour que 99 députés bu ñu ko voté lee moom mu continuer nekkaat président du Sénégal ci loo xam ne askanam bëggu ko parti politique yi bëgguñu ko syndicat yi bëgguñu ko société civile yi bëgguñu ko moom daal mu ngi débrouiller pour fa Senghor amoon 118 députés en 1960 moom mu fexe ba am ci 99 députés en 2024 teg dictature suñu kanam parce que nag li askan bi war a comprendre mooy ne bu ñu xesee ba may président Macky Sall benn fan il devient un président à vie président à vie moo ko xam ne dafay toog bu ko fi génn àdduna jëlewul dootu fi jóge. suba la assemblée nationale député yi war a daje téeméer ak juróom-benn fukk ak juróomi député yi ngir wax ndax dañuy may président Macky Sall li nga xam ne moom la bëgg. ñu ngi convoqué député yi nag 11h ci suba waaye foog naa ne bu ñu julli fajar fekkul assemblée nationale bu ñu jullee ba noppi rek ñun ñëpp nañu daje assemblée nationale ñun ñii nekk ci région Ndakaaru ku mën a fanaani na nga fanaani ku mën a dugg biir assemblée na nga dugg biir assemblée. yoon moo ñu may ñu dem dugg assemblée nationale pour déglu ñi nga xam ne ñun askanu Sénégal ñoo leen yebal foofu. xeex bi nag du xeexu coalition Diomaye président de suñu xeex la ñun ñëpp xeex bii du xeexu Bassirou Diomaye Diakhar Faye du xeexu Ousmane Sonko suñu xeex la ñun ñëpp mboolem citoyen sénégalais. leneen ci xibaar muy askan wi yow foofu tundu Kayaax Jandeex Bambilor ñoom nag ay baykat lañu dañu daal boole seen ay doole lañu daal di xam ne nag moom mooy amatuñu benn suuf boo xam ne ñu nga koy bay loolee waral ñu takku defub say ngir amal januk taskatu xabaar di ñaawlu mbir mu nu mel Boubacar Diom moo yore kàddu ga ñu teewlu ko. lu ñuy soxal surtout mooy téye suuf si béy si dundal suñu njaboot dundal askanu Sénégal non seulement garder suuf si béy si dund si mais également protéger environnement bi ci loolu gis nañ ne effort yi ñuy def yépp am na luy raam di ñëw ñu naan ko pôle urbain bi nga xamante ne titre foncier numéro 14337 moo ko créé moo ngi ñëw suñu doolee suñuy xalaat ak lépp lu ñu defoon mu nar ko nax saayal donc ci noonu warul a nax saay nag ndaxte suñuy poche génne nañu investir boo leen duggee ci àll bi di ngeen gis ay garab di ngeen gis ay élevage de volaille di ngeen gis ay ferme nañ ci état jàppale mu tere képp ku ñu jox bàyyi ci titre foncier 14337
nga di fi ñëw di jéem di natt wala di wut looy def. beneen bi mooy ñu annuler tous les baux bàyyi baux yi ñu def yépp ci titre foncier 14337 nañ ko annuler ndax jàmm mun a dellusi. ñu wax ci jéye bi am foofee nga xam ni wala jéye bi amoon foofee ca Thiès ay bés yi ñu daal di génn mel ni génn su góor goo xam ni ay atam toll na ci juróom benn fukki at ak juróom nekkoon gardien te ñu faatoon ko foofee ca marché Ngelaw moom moomee di wuyoo ci turu Assane Diop mu mel ni nag askan wa nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca marché boobu indiwaat nañu ay témoignages yoo xam ni def nañ ko ci li xewoon foofee ca marché ba ñu teewlu seeni kàddu. dañ koo jàmbam yàqu ñu rendi ko bëringuwul dina fekk mu sedd ba dal xam naa yàgg nañ ko rendi nag tërin bu ñaaw tërin bu metti anam bu metti dem bi metti na deewin mu moom xaw ma nu mu doon man daal maa ci yem maa ko mu da doon fanaan balaa demit damaa ñëw su ma ñëwee mu ne maa ngi dem damaa yor ay xale yu ndaw dama leen di jox ndékki dañuy jàngi. jéem a sécuriser nit ñi parce que doy na waat trop personne n'est en sécurité ku yóbbu sa doom mu jàngi sa fit du dal waaw amul réew mi daal kenn nekk fi en sécurité parce que kii xam nga lu muy maire bi wax nii daw na yaram foog ma teel a dem parce que damay jëndal sama xale yi ndékki mais c'est terrible lii dafa ëpp c'est terrible. peine de mort moom war nañ koo indiwaat. banditisme yi bari na lool te laaj ñu jóg ci jël ci matuwaay. di commencer par le gouverneur de la région de Thiès et préfet département de Thiès commissaire central de Thiès et insécurité bi dëkk bi vraiment ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kattan mais nag ñu ngi ñaan rek ñu yokk ko. juróom-ñetti waxtu toftal ñeent fukki simili ak juróom dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. xibaari bitim réew Moussa Thiam Baye Moussa nuyu naa la. maam Khalifa maa ngi lay fay. maa yaa ngi ci jàmm. waa alhamdulilah lan moo gën a fës ci xibaaru bitim réew yi. maam Khalifa li gën a fës ci xibaaru bitim réew yi dañ koy door rek réewum Namibie boobu seen président ba nga xam ne mooy Hage Geingob moom nag moo génn àddina niki gaaw ñeenti fan ci weeru février bi nga xam ne ci la ñu nekk moom nag dañoo yeewoo ci gaaw boobu yeewu nouvelle bu naqari boo xamante ni ko xamle nag mooy vice président ba nga xam ne moo nekk foofee ca réew ma moom nag la ñu xamle ni mooy jotoon na am tawat joo xam ne tawat ju gàtt la waaye nag mi ngi am lu toll ci juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar ci la génnee àddina foofee nag ci benn hôpital boo xamante ni fa la nekkoon doon faju tawat joo xamante ni nag gannaaw ba lañ ko xamle ci communiqué ba muy cancer bokk na ci li nga xam ne moo yóbbu moom président bu Namibie boobu nga xamante ni génn na àddina niki gaaw bi nga xam ne ci la ñu génn teyit boobaak léegi mu yàgg lool ca bopp nguur ga maam Khalifa bu ñu fa jugee dañuy wutale fi nga xam ni moo di réewum Soudan foofa nag guerre ba dooraat na fi nga xam ne mooy ca capitale ba te moo di Darfour mu dox ci diggante armée royale ba ak ñi nga xamante ni ñoo fippu teyit ànd ak général ba nga xamante ni mooy Burhan teyit boobaak léegi amoon na ab cessez-le-feu bu fa jotoon a am loolu na waral ñu takku ci askan wi di daw wutali ay daw làqu yoo xamante ni yeneen gox yoo xam ne danañ fa mën a rawale seen bopp loolu waral na communauté internationale bi nag mi ngi dànkaafu tey ñaanaat ñaari wàll yëpp ngir ñu delloo siwaat respecté mboolem charte yi ñu xaatimoon ak it ñi nga xam ne ñooy indi aide alimentaire yi foofu ngir ñu mën a dimbali askan wa ci ab dund boo xamante ne nii danañ ko mën a am diirub bañ ko xaatimee boobaak léegi nag guerre bi mi ngi door a jolliwaat rawatina fi nga xam ne moom la déclenché waat nag mooy ci biir capitale ba ci di Darfour. bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum Cameroun foofa nag ka fa nekk njiitu réew di président Paul Biya moom nag yàgg na lool ca bopp réew ma waaye nag ni ki atum 2025 bi ñu dëgmal ci la war a amal ay élection présidentielle yooyu beneen xar kanam la ñu nemmeeku foofa ca Cameroun ci kujjeeg politique ga ci joxante loxo bopp joxante nañ ko loxo te it mooy nangoo bootu ci kenn koo xamante ni nii moo leen ëpp doole te mooy Maurice Kamto moom nag doon na opposant ba nga xam ne am na doole lool boo xam ne nii ñu ci bari ña ngay daw di bootu ci moom ngir soutenir candidature am ngir mën a soppi li nga xamante ni nii mooy xar kanamu réewum Cameroun ci ki nga xamante ni nii daanaka boobaak léegi yàgg na ca bopp leen te mooy président Paul Biya loolu nag waral na ñi nga xamante ni nii ñooy parti politique ya fa nekk doon amal am ndaje ni ki gaaw doon mandargal seen jàppal tànk gi ñuy jàppal tànk ka gën a am ndëgër lay ca kujjeg politique ga maam Khalifa dañ koy ndar keppee fa la nga xam ne mooy ca RDC
foofu nag ki nga xamante ne nii ñooy militants yi nga xam ne ñooy société civile di ay activiste ñoom nag lu takk ci ñoom la ñu teg loxo niki dibeer bi rek tegaat nañ ci loxo lu toll ci fukki nit ak ñaar ñoo xam ne ñi ngi bokk ci militant société civile bi. la ko waral nag mooy communiqué bu ñu génne xaatim ko di artu gouvernement ba ci gox boo xamante ne ni rebelle yi nga xamante ne ñooy mouvement M23 dañ faa teg ndawal di sonal ñi nga xam ne ñooy askan wa te boobaa léegi Félix Tshisekedi ba mu jëlee li nga xam ne mooy nguur ga ci élection yi ñu génn ci at weeru décembre bi la ñu xam ne ci la ñu génn daanaka yeyul yàbb yi ci wàll wi loolu nag moo waral ñu doon amal ab doxum ñaxtu ci mbedd Kinshasa ya ngir di ko yëgluwaat loolu nag waral gannaaw seen doxum ñaxtu boobu lañ doon amal ay arrestation yu takku yoo xam ne ñi ngi koy amal ci ñoom daanaka nag ñi nga xamante ni ñooy société civile ba fa nekk nag def nañ aw say di ñaxtu li nga xamante ni mooy arrestation yooyu ngir ñu dakkal ko teyit lu toll ci 600 personnes yoo xamante ni daw nañ seen i dëkkuwaay ci gox yooyu nga xam ne kuréel gi nga xam ne mooy M23 moo fa nekk teyit ñi ngi ñaan ñu gaaw nguur gi baral jéego yi ak l'armée bi ba mën a yóbbu kaaraange ci gox yooyu ngir sàmm ñi nga xamante ni ñooy askan wa fa yewwoo Maam Khalifa lii di xabaaru bitim réew yi ma bàyyi nga wéy ci li des ci yile jataayu xabaar. Moussa Thiam di ko jaajëfal pàcc gu mujj ci xibaar yi édito lay doon ànd ci Kaaj Mansour Diop. dañoo dëgmal bisu tabaski waa ji génn di jëndi tabaski gis ñu yàpp ñetti kuuy ci charrette mbalit di leen sànni ji ci àll ba ndax ñu ni dañoo dee waa ji dem ci rajo yi ci jàkka ya annoncé ni tabaski dootul am ndax xar yi dañoo dee. C'est exactement la situation au Sénégal am na coow lu am ci géewu magistrature bi am na ñu porter plainte ni lii moo tax validé wuñu seen candidature am na commission d'enquête parlementaire bu ñu taxawal ngir mu saytu ko ndax loolu mun na impacter élection présidentielle yi ci Sénégal mooy question bi ñëpp posé élection yi nga xam ne bi ñuy jàpp date bi décret moo ko defoon ci yoon lañu sukkandiku kenn ku nekk ñu am lu ñu la sant chartal la ko ni la moom ngay am ngir bokk ci élection yi am ñoo xam ni dañu leen ni doo leen bokk parce que li ñu demandé woon matalu leen ko maanaam dañu leen a téye am itam ay kuréel ci wàllu yoon yu ñu taxawal ngir ñuy saytu loolu nga xam ne mooy tànneteef ak anam gi ñuy defee tànneteef yi ci képp ku bëgg a bokk ci élection yi ci départ matoon nañu 200 téeméer ñu dem ba finalement 20 fukki rekk ñoo ci des ci 20 fukki yooyu sax dina manqué léegi ndax am na ñoo xam ni yoon dabaatal na leen décret boobu doon yoon tudd organisation des élections présidentielles 25 février 2024 bu ñu ko fa teggee li ko fay remplacer war naa am tur wu mel ni bosom maanaam décret beneen bi nga xam ni mooy annulé bu njëkk ba war naa informer wàlle Sénégalais yi kañ la ñuy def ay élections bu ñu annulé élections yi pour ñaata temps la lan moo tax ñu annulé élections yi est-ce que Sénégal toll na ci boobu la situation jamono ji nga xam ni commerce mu ngi dox transport di dox agriculture ak lu mën di am dara téewul ñu amal ay élections defe naa ni africain xamuñu importance su élection tout un peuple am ñu jàng ñëpp tolloo ci kanamu peuple bi ci kanamu yoon ci kanamu sañ-sañ ñoom ñoo ni ki leen di jiite ñoom ñoo koy tànnal seen bopp jox ko ay privilèges ak ay avantages waaye pouvoir yooyu ñu la jox yépp dañu ne la juróomi at dong nga koy am boo noppee beneen doomu réew mi remplacer la wala ñu tollanti ko beneen yoon boo noppee mënutoo remplacer sa bopp keneen moo lay remplacer liñ ci jublu mooy équilibre liñ ci jublu mooy respect liñ ci jublu mooy kenn ku nekk xam ni am nga sa cër ci réew mi ñu protéger la ci bépp protection moo xam ci karange moo xam ci nekkin moo xam ci dundin moo xam sa wax ni muy saxe ci biir askan wi ba ñu tudde la sax pouvoir maanaam boroom man-man yi alors xam nga ni sax mënoo yàlla doo nga man ndax kuy man du faatu du màgget du tële te du soxla ñu dimbali ko ci wàllu karange day fekk mu mënal boppam lépp mais malgré tout ça li ñu la jox ci avantage moo tax ñu lay wax boroom pouvoir yi ba sax faf sa tooguwaay ñu koy wax pouvoir exécutif ndax sénégalais bi laajtee ñu def ay élection dafa nekkul ci droit am ah kay lan moo tax ñu koy dóor
lan moo tax ñuy def représailles ci koom lan moo tax ñu koy dóor ay lacrymogène lan moo tax ñu koy teg loxo ndax kii nekk ci campagne électorale li mu nekk du yoon est-ce que démocratie am na benn yoon bu mu bind ci wenn xët bu mu mën di doon ci àdduna bi wenn xët ni bu ñu waajalee ba def tànn-téef yi ba noppi ba ci bis bi ñuy commencé campagne électorale am nañu sañ-sañu ni dakkal leen campagne bi ma toog gouverner waat ba ci kanam ndax doyalaguma defe naa ni yoon dafa waajal ay charte yu mën a tax ñu dàq ay élection bi ci ñëpp mokkal te jàpp ko mooy bu fekkee kenn ci candidat yi dee na heureusement kenn ci candidat yi deewul coow lii nag ñi mu nar a simmi dañoo bëri lool dina simmi tekkatu diil yi dina simmi ñu leerul dina simmi ñu dëgguwul waaye itam dina am lu mu woon waa Sénégal lu mu wan waa Sénégal ci ñi leen jiite pour ñu mën a ràññee position ak taxawaayu ñi leen jiite taxawaayu way takk der yi taxawaayu parlementaire yi waaye taxawaayu juriste yi peuple bi nga xamante ni bii moom lañu bàyyi ak boppam ni ko toogal bul wax bul njoxt bu joxe sa xalaat dama lay gouverner ba saa bu ma neexee sa bien ma jël sa am ma jël sa moomeel ma jël sa xalaat ma jël sa droit ma jël et man miy jël pourtant ci askan bi laa bokk pourtant xëy ma woon xëy am doole jël pourquoi mu demee noonu gars yi dëgg-dëgg noonu la tudd guddi yi ñu tollu tembe bu ñuy attee te yoon dongu tax ñuy wax kan moo nekk ci dëgg kii manifester wala kii ay manifestation selon la loi ak fi élection yi toll lu wértu mooy focus rek incha allah changement ci ngàbbinu Sénégal lu munta ñàkk la bu leen bàyyi mukk baatu focus lu munta ñàkk la te fokk changement am ci Sénégal parce que goûté nañu li ñu goûté pendant 12 ans bu neexee bu naqadee bu mettee bu seddee lépp géré nañ ko bàyyi ko ci loxo yàlla changement nag waxtam jot na te fokk mu am. fi la ñuy dar képpee xibaar yi juróom-ñetti waxtu yi dañuy delloo lengee yi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane mami gannaaw ba ma la nuyuwaatee kàddu gaa ngi noonu. fay naa la bu baax a baax Mame Khalifa di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi di jaajëfal kii di Moussa Thiam ci xibaaru bitim réew yi di fay bu baax a baax sa maman adoré maman tuuti nuyu naa la des ziar bu baax a baax sans plus tarder ñu daal di jàll li nga xam ne mooy seen météo des jours à Dakar